sama numéro dem di ko partagé. Bougane waruñoo def ay conférence de presse maanaam RTS di fa ñëw loolu moom du yoon. ndax yoon da koy tere ndax yéen bi dafa dal sama kaw mais ngeen jàpp jël sama numéro dem di ko partagé. dina dina ay nit di ma woo di ma daggatal ay saaga ndey di ma wax lu leen neex di jël ay film porno di ma ko yónnee tere ma nekk ci jàmm au nom de quoi mais dafa doy dama sonn nit dongu laa yor yàpp yor siddit yor xol di yëg lan la à chaque fois Fouta Tampi nekk si jàmm yéen da leen di déranger da ngeen di bëgg chaque jour Fouta Tampi ngeen ko gis di ko yërëm maa ngeen koy gis di kontaan ngeen koy gis mu nekk ci lu bon seen ngeen di kontaan pour lan sargal dama sonn mais trop c'est trop à la fin dama sonn à la fin nañ ma wax Fouta Tampi kan la tooñ nañ wax Fouta Tampi kan la yàqal nañ la wax Fouta Tampi kan la wax lu ñaaw amatuma jot boobu kuy wax lu jaaw yaa xam tooñu ma doomu aadama dugguma ci problème bu doomu aadama di jëntuwuma kenn sama bopp laa di jënti ñaanu ma nit lebu ma nit saraxuma nit waxuma ni sama problème lu ma am ak lu ma ñàkkee man sama biir kër gii toog am naa sañ-sañ na xool ba mu neex ma gis ne législative yaa ngi ñëw ma gis ne ñii lañ war a voter ma ne voter leen Pastef les patriotes voter leen mooy ku bëgg sa réew mooy voter Pastef les patriotes pour ñu am majorité large mën a dem fee ci assemblée mën a jonteeg ci suñuy problème mën a liggéey réew mi mën a doxal réew mi maa ko wax maa ne ku bëgg réew mi dëgg ngay vrai patriote ngay sénégalais dëgg voter la Pastef les patriotes loolu déli la li ma wax déli la yoon da koy tere bala yoon dafa dar sama kaw ci loolu du ma Pastef bokk ma Pastef mais sama xalaat sama ngëm-ngëm laa wax yeneen du ma ko fi waxee kaal jël série direct xas ma ba doyal saaga ma ba doyal wax lu leen dee tontuwuma kenn sama xaritu benn bakkan vidéo bi ma yónnee démb dëgg ko seen direct yónnee ma ko ci laa ko bloqué ba fi may wax ak yow pare ci moom ndax dama ne ko yow ñii li ñu war dafa mel yow moom nga ma bëggoon wax te mënoo ma ko wax nga am ku la ko waxal yow kon doo sama xarit dangay mbubboo xarit waaye doo xarit ma bàyyi bu jaar ngeen xëy tey jël sama numéro partagé ko lu may tey dama dakatal ay saaga day mënumaa nelaw fi may mode avion laa ko def bàyyi di nga xam te mooy wifi bi muy dem ngeen jàpp ci sama numéro partagé ko ñu may dakatal ay saaga day di ma wax lu ñaaw pire que ça di jël ay film porno di ma ko yónnee pour lan Fouta Tampi bu mu nekk ci jàmm man bu ma nekkoon ci jàmm après la ngeen ci gañe lan Fouta Tampi bañ a nelaw ok après ngeen gañe ci lan Fouta Tampi bañ a nekk ci jàmm après ngeen gañe ci lan ngeen partage numéro Fouta Tampi nit ñi téye ko di ko saaga ngeen gañe ci lan lan laa leen def man awma xarit awma àndandoo awma fréquence su ma amul soxla bu may doxi génn jël yàngoor dem sama yoon bu ko weesoo ma sama biir kër daw ma dikku ma du kenn ku naa dox naa ba dajeeg Fouta Tampi dama koy daw lan la à la fin acharnement bi lan la man sama ngëm-ngëm laa wax li ma bëgg laa wax li may souhaité laa wax li may ñaan yàlla laa wax mooy voté leen Pastef les patriotes ñu am majorité large am 140 députés mën a doxal réew mi loolu déli la may laajte ndax loolu déli la lan la à la fin lan la dangay dem ba doo comprendre danga ne dem sa ba ne man est-ce que doo bàyyi TikTok bi bàyyi lépp benn yoon nekk sa bopp parce que dangay dem ba yow boo bëggee am doole sax mbaa nga am force sax di nga am fooy toll doo amati force doo amati doole sa doole day jeex sa force day jeex man nit doomu laa
jigéen laa takki am yaay ami doom am famille am ñu ma bëgg ak lépp defuma leen waxuma leen tooñuma leen yàqaluma leen dugguma ci kaawu jàmbur dugguma ci problème mu jàmbur dugguma ci waxu jàmbur kenn directul ba gis ba ma yëg bu weesoo directu xel mu sell képp dong laa yëg yëguma beneen direct yëguma ko maa toog ne commencé naa sama campagne ne voté leen Pastef les patriotes koo leen mën a voté ku du ñooñu yàq ngeen ko ngeen di direct di wax lu leen neex xooluma ci kenn du gis Fouta Tampi fu muy tontoo doomu aadama tontuma kenn et pourtant day metti sama xol parfois damay jàll ma gis ko am yu dagg dugalaat muy metti sama xol muy jàpp sama xol mais ma naan Fouta yow yaa mën lii bàyyi mu jàll bul tontu bul wax bàyyi lii ñu wax mais partagé sama numéro sax partagé ko Awaskiti defoon na ma ko fi Awaskiti defoon na ma ko fi mu metti loolu ci man ma toog muñ ñoo ko yàlla mais boobu sax politique lañ nekkoon maa ngi doon dal ci Ousmane Sonko ba daluma ci Ousmane Sonko daluma ci kenn talatuma di dal ci kenn taxaw ci kanam aduna yi wër nga këpp jéggalu ñëpp baalu ñëpp ak baal Ousmane Sonko ak bu baal ba ak defuma leen waxuma leen pourquoi acharnement bi ci man pour lan damaa comprendre à la fin. lan moo wutale Bougane ak Fouta Tampi moom daal maa jiite mouvement rek mais Fouta Tampi am na mouvement. damaa comprendre à la fin parfois da ngay jéem a dëgër mais da nga am fooy tool sa ndëgër raay sax da lay réer doo mën a ti dëgër yéen ñii naa man ay waa Pastef ngeen bàyyi Ousmane Sonko sant ñu la nga defal ko sa soxlawuñu sa dara bu ñu directal bu ñu wax nañ ñu voteel bu ñu vidéo bul wax si ñun li nga waxul Ousmane Sonko fàttewuñ ko dañoo amagul sa jot di daggatal ay saagata yéen doole waa Pastef bokkul leen Pastef man bokk ba Pastef waaye yéen bokkul leen Pastef yéen man maa leen gën a bokk Pastef rek yéen ñi di wax loolu parce que waa Pastef dëgg duñ wax loolu parce que fii waa Pastef rek a fi nekk gisoo fi benn commentaire boo xam te ne bu négatif yu positif rek ngay dégg commentaire bu négatif boo fi gis xamal ne du waa Pastef léegi lan mooy problème bi lan mooy problème bi lan laa leen def sonn naa de naa ma ay dama porte plainte aw ma jotu porte plainte kenn aw ma jot di dem di porte plainte kenn yàllaa ngi gis lépp yàlla gëmul nelawul yàllaa ngi gis lépp te billaay bu fekkee dama leen tooñ yàlla na ma yàlla àtte ak yéen li ngeen may def ni bàyyi naa leen yàlla ak yonante bi yàlla mi fi nekkoon dem moo fi nekk ba tey te gëmul nelawul te barke Seydina Muhammad yàlla dama àtte ak yéen tooñu ma leen yàqalu ma leen defu ma leen waxu ma leen maa moom sama téléphone maa moom sama temps maa moom sama làmmiñ maa moom sama connexion maa ne voté leen Pastef les patriotes pour ñu am majorité à l'Assemblée nationale di laa wax ma la leen bu fekkee looloo tax ngeen jël samay numéro di ko partagé ñu may woo di ma saaga ak di ma xas di ma yónnee pour def leen neex pour man ngeen déstabiliser ma billahi bàyyi naa leen ak yàlla parce que Seydina Mouhamed bàyyi naa leen ak yàlla na ma yàlla àtte génn ci lu gaaw nag yàlla dama yàlla àtte génn ci lu gaaw du lu ma leen yàqal du wax ju ma leen wax du ma leen def lu ñaaw defuma nit lu ñaaw waxuma nit lu ñaaw yàqaluma nit leen du lu di taal sama direct ne voté leen Pastef les patriotes pour ñu am majorité di kese laa wax waxuma la leen saaguma fi nit waxuma fi nit lu bon ba ñàkk boobu may taal sama direct su may jeexal dama naan képp koo xam ne war naa fi lenn lu la déranger maa ngi jéggalu ngeen jàpp ma di téye ma di ma def lu leen neex ree leen tey am ngeen ndam ci man tey moom am ngeen ndam dëgg ndax jàmbaar daanu nag tey jàmbaar daanooti na
daanooti naa ci toolu xare gi amati ngeen ndam ndax jàkkaarloo naa ngeen di wax te damaa waatoon ci yàlla dootu leen gisati samay rongoñ ngeen gisati samay rongoñ kon am ngeen ndam amati ngeen ndam li ngeen bëggoon am ngeen ko amati ngeen ndam daggat leen ko duggal leen ko TikTok yóbbu leen ko YouTube amati ngeen ndam si man amati ngeen ndam ci man jaarati ngeen ak man fi ngeen tàmmoon jaar ak man li ngeen bëggoon te stabiliser ma bravo félicitation am ngeen ko da ngeen bëggoon ma jooy jooyati naa dagg leen ko duggal leen ko fu leen neex amati ngeen ndam amati ngeen ndam laa wax sama defet ngeen doon wut amati ngeen defet ci man te am naa defet tey amati daa defet amati daa ndam li ngeen bëggoon am ngeen ko ndax faible naa ci yéen moo tax amati ngeen ni ngeen bëgg comme d'habitude waaye man li may def defaluma ko Ousmane Sonko defaluma ko Pastef bokkuma Pastef man awma lu mu mën a apporter Pastef su ma Pastef amulul njariñ man amaluma njariñ Pastef ndax Pastef sans Fouta Tampi xeex seen indépendance bi amal ko seen bopp mënumaa jël kenn Pastef sans Fouta Tampi lañ dem xeexal seen bopp seen indépendance ba amal ko seen bopp ba ñu dégg tey monsieur le président kon Fouta Tampi amul mu mën a apporter Pastef mais man li may def defaluma ko Pastef defaluma ko sama bopp Sénégalais yaa ko defal saa yu ma xëyee ci kàttan yàlla ak mbaaxam temps bi may ma ko tey nag direct ko ma temps bi may ma ko dinaa direct dina ko leen mën a voté te voté leen Pastef les patriotes ndax ngeen seen bopp ñoom ñoo jara voté ndax ñoom ñoo bu wóor bi maa ko wax man bu fekkee nag loolu moo indi acharnement amul problème anyway waaye bu leen bu boobu Pastef ne waa Pastef ngeen doole waa Pastef bokku leen Pastef yéen bokku leen ku bokk Pastef du ko def li ma wax nag man la engagé li ma wax man la engagé wul kenn am ngeen ndam de dagg leen dugal am ngeen ndam ci Fouta Tampi tey waat amati ngeen ndam ma ne amati ngeen ndam tey ci Fouta Tampi waat dagg leen dugal tey jàmbaara daanuwaat ci toolu xare ndax dama waatoon ci yàlla dootuma togg ci TikTok bi sama rongo ji dal ci sama dënn sama noon di am lu mu rey waaye tey amati ngeen lu ngeen rëy dagg leen dugal boo leen xëyee wax leen ci lu leen neex def leen ci lu leen neex jàmbaar daanooti na te dama koy nangu oto bi ci kanam rek la ñu corné su ma leen dérangé wul woon mbaa doonuma woon dara ci réew mi doo leen sonn ci man ñuy doonul dara kenn tudd leen maa fi doon dara maa fi am tur siw nag du jaami borom bu démb doon tey Isaaxa yow kay bu démb doon tey parce que Seydina mu xam ne du ma dugg ci politique bu démb doon tey dinaa jaay gerte caaf maam mindaaru ji waaye duma politique lu dul metti indi lu ma ko politique lu dul naqar indi lu ma ko politique lu dul ay noon indi lu ma ko politique lu dul jafe-jafe indi lu ma ko politique lu dul mbañeel indi lu ma ko politique lu dul xaawi sama sutura indi lu ma ko réccu nag day fekk jëf wees Fouta Tampi doonal Fouta Tampi ba pare mënatu ci dara waaye bu ma mënoon delluwaat kese bi tuuti ci ginnaaw ba mën a changer Fouta Tampi bi doon Fatou Ndiaye simple bi laa lu demee nii yàlla nag moo xam lu mu nam ma ci ban lu mu metti dinaa ko tegoo sant ko yàlla du ma tax a xàddi benn yoon du ma tax a bàyyi benn yoon du ma tax a découragé benn yoon du tax ne te reste même bu nekkee 240 personnes yi ma xam ne waa Pastef lañ
bàyyi ma xel dama encouragé ñooñu rek c'est pour ñooñu dina tax ma gën a yokku jom dina tax ma gën a yokku fit dina tax ma gën a pete sama yoon ndax man xam naa ne sama yoon bi dina métti lool man lu ma leer la dina métti lool lu ma leer la j'attends pur que ça aussi waaye boo leen xalaatee ne lii dina tax man ma wàcc sama yoon maa ma delluwaat ak yéen ndax ngeen seet bopp peine perdue man duma yàbbi di saxaat man gor laa ñaari gor ma juba ju du ñetteele man xaw ma yàbbi saxaat góor pire laa deretu gore daw fii boo ma jamee deretay génn ndox du génn wax naa waxati ne nee je suis pas passif je ne le suis pas bokkuma passif mais patriote laa te dama ne lu waaye mën a voter te voteloo passif moo ko zéro yam voté leen passif ñu am majorité large Macky Sall li ko waroon def na ko dem na ab bann fiw na ngelawam nangu bàyyi ba sama émission bi génn suba Seneweb lii maa ko wax Seneweb Macky Sall li ko waroon def na ko merci na dem repos na dem congé doyal nañ sëkk ñii ñoo fi nekk nañ bàyyi ñii ñu doxal ñu liggéey et voté leen ñii Pastef les patriotes ñu am majorité large mën a liggéey réew mi maa ko wax man loolu mooy problème bi loolu mooy acharnement bi na ca daal du ma tax a deltu ginnaaw benn yoon saa yu ma xëyee ma am temps dinaa taal sama direct bi ne voté leen Pastef les patriotes maa ko wax man la engagé man maa ko wax te maa ko jël sama engagement la man maa ko wax sama engagement bu nekkee loolu problème bi wala bu fekkee looloo tax ngeen di acharné wu ci man def leen lu leen neex boo leen mënee tey sama ruubi tey bu ma fanaan balaa maay xam ne mën ngeen dëgg-dëgg ngeen fexe ba am indicatif yàlla ngeen woo ko ne ko jox ñu li nga xam te mooy ruubu Fouta Tampi ngeen rocci sama ruub bu ma yeewu bu fekkee mën ngeen boo leen mënee bu ma yeewu awa bu Sonko merci beaucoup boo leen mënee bu ma yeewu boo leen mënoon doon wàcc réew mi boo leen mënoon doon wàcc ci nguur gi boo leen mënoon doon dégg pouvoir ba dégg opposition boo leen mënoon di ngeen taxaw dëggal seen bopp boo leen mënoon di ngeen wàcc ci askan bi boo leen mënoon di ngeen xam jafe-jafe askan bi boo leen mënoon di ngeen saafanteeg askan bi foo leen ne kan moo leen gis sur le terrain ku gis li ngeen liggéey ku gis li ngeen jëf liggéeyu leen jëfu leen lu sàcc ba doyal dëkk bee yay dëgër dëkk bi sax yolom na yëkk bee yay dëgër mooy raw konkorong sax moo koy gën a dëgër martu sax du ko mën a toj dëkk bi ndax milliards yëpp ngeen sàcc yóbbu del seeni jeeg ak seeni caga yóbbu ñeene kenn du wax bëgguma mu ñaaw de mësuma bëgg mu ñaaw boobu ba tey maa ngi rafetal rek boobu ba tey maa ngi rafetal sama kudd di jàpp di ràcc jàmm boobu ba tey maa ngi rafetal sama kudd ngi ràcc jàmm mais nag bët burusul toj trop c'est trop taluma ay gerante taluma taal direct wàcc kenn di taal direct toog romb naa foofu dépassé naa foofu mais acharnement bi dafa war a jeex dafa doy te ngeen lu ne sama dar wax ngeen ma lu ne dëkkal ngeen ma fu ne ma toog jàpp sama morsi ñaambur jël sama yoonu bopp li may jël sama yoon tàgguwuma leen waxuma génn leen damaa jël sama yoonu bopp nekk sama yoon yàqaluma leen benn yoon waxuma leen lu ñaaw defuma leen lu ñaaw yóbbantewuma ci yéen lu ñaaw kenn taxaw ne Fouta Tampi def na ma lii wala wax na ma lii damaa jël sama yoonu bopp ne sama yoon tooñu ma leen yàqaluma leen bu leen ma tooñ doomu aadama wala gor war naa jomb joteeg doomu aadama ñu ne ko loo leen joteeg ñu ne yaa tooñ bu leen ma tooñ tooñu ma kenn waxuma waa Pastef nag ndax waa Pastef duñ ma wax lu ñaaw duñ fekkee fu ñu waxee ci man lu ñaaw buñ ma doon wax lu ñaaw mbaa ñu may def lu ñaaw duñu nekk samay direct duñ ma tappateel duñ ma partageel te duñ ma dooleel
tey bu ma ñemee tey yaatu ci réew mii mën a toog ci réew mii génn ma réew mi dew ma fen c'est grâce à eux ñoo ma dooleel ñoo ma kàttanal te lu ñaaw lu ñu dégg seen di lu ne sama gémmiñ bii la génne chaque jour le karma ma rattrape ak lu ma mën a wax lu bon baa lu ñaaw toppee wuñ ma ko xoolee wuñ ma ko tey ñu ngi jël ma defaat ma seen biir boo leen xalaatee nag sama numéro bi ngeen partage wala wax yi ñaaw yi ngeen di wax yi ñuy wax dina tax ma ne waa Pastef ñoo ma koy wax peine perdue te man damaa cub sama drapeau xonq la woon xonq ripp la def ak deret te deret rek ko xonqal ma cub ko def ko weex tàll di ko farata ci kaw jàmm rek laa woote ak salaam peine perdue nag boo leen foogee yi ngeen di def dina tax ba ne waa Pastef la mbaa ma toog di xas waa Pastef mbaa may wax waa Pastef ndax ngeen seet bopp xaw ma ñoom la ñu bokk ci ñoom la xamul ñu bokk ci ñoom ne sa rek même bu nekkoon ci ñuy bokk ci ñoom la du ma leen ko jàppee te dinaa xam ne seen xol a toll foofu ak jëf ji ma fi jëfoon te bu doon sama sago la tey man yoon daf may woo xanaa xamoon nit am nga looy def boo nekkee un pays de droit dañ lay woo man gëwuma amnistie au moins man ma pidji sama per mën a nekk jàmm ma mën a soulager sama bopp dama koy wax ñu naan ma chaque jour bàyyi li nga bu ko waxati mais man dama koy wax man ragal ma prison de nga sàkk message bi mu naan man dangaa ragal ñu arrêté la dangaa ragal ñu tëj la loolu moo tax nga dem naan nga naan ay waa voté leen Pastef man ragal ma prison de man gaynde laa man xam nga faral sama prison doon ñaawe ñu ne Fouta Tampi dañ koo jàpp ak drogue wala Fouta Tampi dañ koo jàpp dafa rey nit wala Fouta Tampi dafa jël alalu jàmbur mais ñett yi yëpp yàlla dimbali na ma ci je touche du bois ban dal ma ci Fouta Tampi dama foo xool Sonko waaw man la maa ko waxoon donte Sonko baax na ma chaque jour la karma ma rattrape man la te du kàddu gu jekk te bu subaa bu émission Sénégal bi génne di ngeen déglu lépp jor may nettali leen chaque jour la karma ma rattrape te dara jaru ko fi dara jaru ko fi nguur jaru ko alalu àdduna jaru ko ndax ku nekk war ngaa sóor bés bii comme sama bés ba tey donte ki mu ko sedd baal na ma donte ki mu ko sedd jàppalu ma dara fàtte na lépp mais man sa bopp sama conscience mënatul a traqué sama karma daf may rattrapé ndax wàccu ñaaw ju salte ju bon ji ma waxoon léegi lan la am ñëw leen ngeen rey ma benn yoon ngeen noppalaku bu fekkee Fouta Tampi dee moo leen di noppal ñëw leen def leen ma li ngeen def Aziz Dabala ngeen noppalaku lan la mën naa nekk ci réew chaque jour may xëy di bégal nit ñi di kaf ak nit ñi di réew ak nit ñi te man du ma bég pour lan ngeen ne ma yow bonheur moom doo ko jamais doo ko mës a conjuguer au présent si na fi dama koy wax doo ko conjuguer au présent yow boo nekkee ba demee ba nekk ci jàmm rek foo jaar ñu perturber sa vie te du kenn ci yéen ku ma perturber vie au nom de quoi pourquoi man j'ai pas droit pour am bonheur man lan Fouta Tampi loo koy Fouta Tampi de taay mu ngi direct naan nañ voté Pastef les patriotes maa ko wax lii de la Fouta Tampi wax waxuma leneen ngeen jàpp ma di ma cappee kër daa ñi di ma diwoo góor di ma yaale ni ci njeeru xew jël ma di ma taf di wax lu leen neex faalewu ma leen ngeen def pur que ça jël sama numéro partagé ko ñu may téye di ma daggatal ay comme mais au moins sax nit sax boo koy saaga sax na fekk bu am lu mu la def nit ki boo demee ba ne ko allo mu ne la allo danaa nangam taal nii da fekk mu am lu mu la def fii réew mi toll nii kenn du ne Fouta Tampi def na ni toogaay RTS laa tooge nii laa tooge toogaay RTS tooñu ma kenn dugg ba ci problème mu kenn lu ne voté leen Pastef les patriotes pour ñu am majorité lii da laa wax ngeen commencé
jël ci numéro ba moom léegi ñëpp ko am amul ko amatul léegi sama numéro yërëm leen ma tuuti ngir yàlla de grâce yërëm leen ma doomu aadama laa defuma dëli waxuma dëli reyuma nit jëluma alalu jàmbu jaayuma drogue ci dëkk bi laa dëkk maanaam voté leen Pastef les patriotes pour ñu am majorité large à l'Assemblée nationale lii problème la lii kese képp problème la ba mu jël ay jëri numéro di ko partagé duma changé numéro mënumaa dëkk ci changé numéro maa mën a dëkk ci changé numéro mën nga numéro boo yore buñ ko partagé rek nga dem changé ci numéro mais mënuma loolu je peux pas mënuma ko damaa mën a dëkk chaque jour ci changé numéro man bu ñu demee ba partagé sama numéro na fekk ma def leen dara d'accord na su ma tooñee nit mbaa ma tooñ di dërëm maa wax lu ëpp partagé sama numéro xëy na comme da foofu ngeen toll mais defuma leen yàqaluma leen lenn pour la may pas changé waat numéro au nom de quoi damaa mën a dëkk ci changé numéro man damaa mën a dëkk ci changé numéro pour lan te pourtant ñoom ñoo ñu joxe sama numéro ñu ngi tëdd tey di nelaw man du ma mën a nelaw au nom de quoi Fifi damaa sonn billahi damaa sonn Fifi maa sonn ma wax ko damaa sonn ma ñàkk ko wax damaa sonn de billahi Pape damaa sonn de Pape Diop damaa sonn billahi damaa sonn la j'essaie d'être forte mais duma ko sax mën damaa sonn tooñu ma nit yàqalu ma nit dugguma ci problème bu nit kaaw ma nit sama yono ci benn live laay yéeg mu live Xel mu Sell bala live Mama Diatta live Xel mu Sell ñii laay yéeguma live keneen waxuma waxu keneen maa ngi toog sama toogaay ne la commencé naa campagne chaque jour dinaa taal def Pastef voté leen Pastef les patriotes loolu lu ci di mën Fouta Tampi amul mu mën a apporter Pastef bi muy xeexam Fouta Tampi bokku ci Fouta Tampi xeex bi daa dem ba sotti ba ñu nekk président ba ñu tas assemblée nationale ba nañ dem defaat encore di élection ci la Fouta Tampi ñoo ne voté leen Pastef les patriotes di dong laa wax voté leen Pastef les patriotes ñu ne lu tax Fouta Tampi di ko wax jël sama numéro partagé ñu may daggatal ay saaga ndey di ma yónnee ay porno pour lan billaay wës xam naa loolu Pape Diop merci beaucoup mënumaa changé numéro Baye Dione mënumaa dëkk ci changé numéro sama numéro bu ma ko changé suba 10 heures am na kuy ñëw sama kër am na leen lu muy def téléphone bi ko numéro boo xamante ne enregistré wu ma ko su boobaa du ma jot du ma mën a jot te audio bu ma gis aussi automatiquement dinaa ko bloqué noonu rek laas noo def ça va merci jërë ngeen jëf maa ngi arrêté direct bi dafa guddi jërë ngeen jëf merci beaucoup merci Pastef les patriotes les vrais nag laa wax merci beaucoup jërë ngeen jëf gis naa seen encouragement gis naa ni ngeen ma doolele ne serait-ce pour yéen dina tax ma gën a foncer dina tax ma gën a jóg dina tax ma gën a amaat force ñi may décourager loolu mënuñu ko gis nga ne serait-ce yéen ñetti nit rek yu may encourager nit dund na ba dee te amu ko je suis personne awma dara lu ma leen mën a apporter
xanaa loolu ma mën a apporter yéen te apporter ngeen ma aussi mooy apporter ngeen ma seen soutien apporter ngeen ma seen doole te xamal ngeen ma si yéen laa bokk ndax moom ñoo bokk Sénégal gi loolu rek doy na ma lii ku mu doy dara du la doy ñii di commentaire négatif du ma ko gis ndax yéen seeni commentaire positif te ñii naa maan waa Pastef lañ du tax yéen ma wax leen dara ndax gëm naa du waa Pastef ndax bu doonoon waa Pastef dëgg du waa Pastef ay seetaan Fouta Tampi du waa Pastef ay partage Fouta Tampi du waa Pastef ay papati Fouta Tampi du waa Pastef ay encourage Fouta Tampi du waa Pastef ay doole Fouta Tampi ci yéen laa xamee luy jàmm ak salaam na ci jàmm ak salaam ci yéen laa ko xamee yéen ni waa Pastef kenn waxatuma caga APR déggatuma ko ñetti nit wala ñeenti ñi may directal ak ñi may woo ak ñi di wax mun duma ko gis duma ko dégg ndax yéen seeni encouragement ak seen doole ndax lu ma leen defal war a mën a tax ngeen mën maa encouragé wala ngeen mën maa dooleel xëy na jàpp ngeen ne Fouta Tampi bi ci politique la nekkoon waxu politique la wax jeex na ñun mën nañoo nekkaat ci jàmm ngeen tàllama seen loxo tamit dooleel ma kàttanal ma gis nga na sa pour yéen ñi ma dooleel na sa pour yéen ñi ma bëgg nii na sa pour yéen ñi ma kàttanal nii dina tax ma gën a am doole dina tax ma gën a doon jàmbaar te saa yu ma xëyee bu ma amee taa bi incha allah rabbi dinaa taal sama dëkk ni ma ko doon defee ba keroog le 17 incha allah rabbi ba ngeen am une majorité écrasante fecc assemblée may door a noppala ko te gëm naa ne yàlla dina leen ko may jërë ngeen jëf yàlla bi ab fay dëgg yàlla ba leen yàlla fayal da sa reste pour lii jërë ngeen jëf yàlla na leen yàlla fay nit duñ ko lekk duñ ko naan nit rek ay njëriñam merci beaucoup yéen ñëpp gis naa encouragement yi maa ngi gis li nga xamante ne moom mooy commentaire yi maa ngi gis yëpp lii rek doy na ma man lii ku mu doy xaw ma lu may doy abi merci beaucoup Glace merci yéen ñëpp merci beaucoup gis naa lépp na sa reste pour yéen billahi yoon bi kenn du mës a gis ma teggeeku ko barke Muhammad yoon bi ma nekk bés bu ma ci naree teggeeku yàlla ma sunu borom moom bés boobu barke Seydina Muhammad dama koo dogu yoon bi ma nekk nii ci barke guddi àjjuma ju tedd ji yoon bi ma nekk nii bés bu ma ci naree jóg yàlla ma sunu borom moom bés boobu ci lu baax rek ngeen may dégg ci lu baax rek ngeen may gis loolu ma gis lu doyadi loolu ma gis lu ñàkk fay te loolu ma gis loolu may xeebe te loolu ma gisee lu ëllëg si biir li ngeen di réccoo li ngeen naan kii bu ñu xamoon lu ma mën dinaa ko def seytaan nag nit njaala ki nopp waaye seytaan du am ci man wàll ci kàttanu yàlla maa xam jërë ngeen jëf yéen ñëpp waaye encouragement yi lu muy neex ak kër yi lu muy jolli ak commentaire lu muy jolli lu muy neex yëpp ak encouragement yi yëpp bu leen fàtte le 17 incha allah 7h30 nay fekk yéen ñëpp ngeen fees te urne yi fees ko dell benn bi mooy bu wóor bi benn bu wóor a am Sénégal benn bu baax am Sénégal du ñaar du ñett sama gaañ képp ku bëgg sa réew bi bëgg avancement wu réew bi bëgg changement wu réew bi bëgg suñuy ndaw ba ngeen dewat ci océan Atlantique bii bëgg suñuy moodu li ñuy daw suba ak ngoon di ut ñaari liggéey di ko liggéey pour mën a yónnee réew mi fii bu yëpp mën a dakk bëgg suñu réew mi bokk ci réew mi gën a développé ci réew yëpp bëgg ñu bañ a jéggaaneti dara ñuy réewum rayukaay ak lépp benn rek la benn carte kese la muy Pastef les patriotes képp koo leen mën a voter te voter leen Pastef les patriotes yàq ngeen ko génn leen en masse bu leen topp benn provocation bu leen wuyu benn provocation le chien aboie la caravane passe et yéen a toog ci jal wi et kii di yóotu pour ut ak kii am ba pare duñu benn borom caq du xeexa borom baatu ne bàyyi leen ñoom ñu dese wax ji bàyyi leen ñoom ñu dese commentaire yéen ci liggéey lañ leen di xaati da ngeen di liggéey réew mi te incha allah rabbi di ngeen ko liggéey ndax ki ngeen àndal dara ñoru ko dara bëggul lenn lu nu Sénégal soqali ko
jël njabootam mettre leen en jeu jël vieux mettre ko en jeu jël Sénégal mettre ko au devant sacrifier addunaam sacrifier adduna njabootam ndax Sénégal daj lu ne ndax Sénégal gis lu ne ndax Sénégal ba yàlla tey def ko fi mu doon te waru leen a gën a gore nee na soxlawul benn coalition soxlawul kenn kuy ñëw di ko jàppale yéen Pastef yéen patriote ñi ko gëmoon gëm projet bi ñii dee ñii ñu tëj leen ñii ñu pattaloo leen ñii ñu làggaloo leen ñii seen alal yàqu ñii am ci ay sekkat ba tey ba ngeen dem premier tour ngeen gagné nee na yéen ñooñu kese képp dong yéen a ko doy ba tey àndul ak kenn ku dul yéen ñu mu àndaloon kon boobu dem leen le 17 incha allah fees seen ci urne yi jël leen benn bi muy Pastef les patriotes ngeen voté leen ñu am 140 députés à l' assemblée nationale mën a liggéey réew maa ko wax lii maa ko wax ba la ñuy ñëwaat suba incha allah Seneweb def naa tey émission bi suba lay jàll seetaan leen ko désolé maa ngi ci télé yëpp léegi ba keroog campagne bi di jeex te li ma xalaat dinaa ko wax sama ruu gi sëgg mu ngeex man damay wax boo leen bëggee ma noppi del leen sama ruu bi benn yoon ma noppi sëgg maa ngi dund dinaa wax ba le 17 je suis pas Pastef encore une fois mais damaa xam ne dañuy liggéey réew mi lañ leen voté bu ñu leen voté pare may leen ñu liggéey réew kenn mënu koo liggéey ci juróom benn weer réew kenn mënu koo liggéey ci at il faut patience te incha allah rabbi dinañ liggéey réew mi te réew mi dina na coroj dina tegu ci raay dinañ jubal te dinañ ko jubanti lu waaye sàcc di nga ko goxi duma toog ne di xas kenn duma ŋàññi kenn ndax lu mu bon démb bu muy neex maax ñoom la du metti tey may toog naan damay xas kenn lu ma waaye mën a wax nag bàyyi naa nag borom bët bu rëy bi maa ngi jéggalu nag ñëpp bu baax a baax suba incha allah rabbi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam su ma amee temps dinaa continuer waat li nga xamante ne moom mooy sama campagne ndax commencé naa ko suba laay am 6 jours incha allah rabbi yàlla na leen yàlla defal jàmm sàmm leen aar leen yiir leen ci barke yonente bi jërë ngeen jëf yéen ñëpp kontaan naa ci yéen merci beaucoup Glace merci beaucoup yéen ñëpp kontaan naa jaa ngeen